أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziyaare mbokku Sénégal mbokku jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. donc di ñëwaat rek ci seen biir waxtaan Sénégal moo ma yóbbante. Sénégal moo ma yóbbante bi nag ñu ñëw rek di waxaat ci li nga xamante ne mooy virus boobu di coronavirus nga xam ne balaa la boo xamante ne yàlla moo ko wàccee ci jamono, loolu sikk newu ci. waaye tamit ñuy waxaat rek xasbunallahu wa nihmal wakilu, ñu ngi wakkirlu ci yàlla di ñaan yàlla rey feebar boobu, ndax nag yàlla moom dara tëw ko. donc di profité aussi di tuub di jéggalu du delluwaat ci sunu borom, ndax nag coronavirus ak lu mu mën a doon rek muy balaa bu wàcc ci jamono rek tuub dellu ci yàlla rek moo koy saafara. ndax dañ ne yàlla mooy wone meram, noonu rek lañ ko mën a tuddee sax, waaye nag moom merab yàlla moom xajul fenn. waaye nag yàlla benn instant nag day wone boppam pour nit ñi delluwaat ci moom. ñun jullit ñi nag nit ñuy delloo ci yàlla rek mooy tuub, ndax boo amee sa kilifa mu mere la nga ëlbatiku di ko ñaan, mën na laa bañ a may. waaye bu fekkee da nga ñëw rëppeelu ci kanamam tuubal ko jéggalu ko, je pense que boo ko ñaanee mën na la may, parce que dina fekk ne baal na la. buñ fàtte ne nag astafirullah moom dafay tax nit ki set ci jëmmam, set ci ruwam, waaye set ci xolam tamit. donc ñuy wax nit ñi rek nañ delluwaat ci yàlla ñu tuub. man sama xalaat daal mooy nañu delluwaat ci yàlla ñu tuub. bu ñuy wax delluwaat ci yàlla ñu tuub nag, ñun ñu ngi wax ak jullit ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal pas-pas, ñoom lañ bokkal gëm-gëm. am na ñeneen ñoo xam ne aussi yàlla ñu ngi koy dàkk feneen. am na ñoo xam ne ñoom it seen xam-xam lañ gëm, science lañ gëm, ñooñu tamit ñu ngi ci loolu. waaye ñun jullit ñi daal li ñu mën a def pour apporter notre pierre à l'édifice, bokk ci ñi nga xamante ne ñu ngi xeex virus bi di coronavirus, di def ay musiba yu rëy a rëy ci àdduna bi. te wax dëgg yàlla bi boobu ba léegi kenn gisagul loo xam ne mën na ko taxawal. donc ñun jullit ji nag li ñu mën a def mooy jublu ci yàlla, dellu ci moom, tuub dëgg tuub. waaw rëccu lépp loo xamante ne rek ñu ngi ko doon def te mu safaanoo ak mbaax, lépp loo xamante ne ñu ngi ko doon def te yàlla gërëmu ko, ñu tuubal yàlla jéggalu ko. su boobaa buñ ko ñaanee mën na ci ñaan yooyu ñu ko ñaan ñun jullit ñi mu boole kuy jullit ak ku dul jullit yépp, musal leen, wéral leen, sàmm leen, aar leen, dellu si nit ñi ñu dund ci jàmm beneen yoon. waaye ñun jullit ñi aussi ñu profito wane ay màndarga yoo xam ne màndarga ku gëm yàlla la. nag ku gëm yàlla mooy bu yàlla indee nattu ak nu nattu bi mën a mel rek, wax ji du bari, dañ koy nangu ñaan ko mu dimbale ñu, musal ñu ci loolu. jullit ñi nag ñu ngi ci, am na ñu ci nekk. feebar bi nag buñ ko jël à la légère. feebar dëgg la, nattu dëgg la, balaa dëgg la boo xamante ne yàlla wàccee na ko. jamono bu nekk nag yàlla moom jamono. waaw su bëggee nit ñi nag fàttali ko génnee seen xel ci li nga xamante ne mooy bànneexu àdduna yi, muy matériel, muy alal, lu mu mën a doon, muy xaalis, lu mu mën a doon rek. day dem ba benn instant yàlla nag day bëgg nit ñi delloo si waat seen xel, su ko defee mu wane boppam, wane moom mooy kan, wane mën-mënam ak kattanam. donc tey nag ñëpp jaaxle nañ, les puissances jaaxle nañ, boroom xam-xam yi jaaxle nañ, la science jaaxle nañ. yàlla moom moo mel noonu, kenn mënu ko natt fenn rek ba ne téye nañ ko fii wala defee nañ nii. donc nañu góorgóorlu di profito di ndokkeel nit ñi ci màggal bi ñu jógee, màggalu Poroxaan, soxna Maam Jaara Buso. yàlla na yàlla yokk leeram, dolli ko yërmande, barkeel njaboot gi nga xamante ne ñoo fi nekk. di profito aussi di ziyaare sunu mbokk taalibe yi ci gàmmu Taïba Niassène bi, gàmmu Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi.
di ñaan yàlla mu nangu ziyaara yi nangu ñaan yépp luñ fa ñaan te xam nañ ne wax dëgg yàlla ñaan nañ ci jàngoro bi nga xam ne mooy coronavirus ngir yàlla taxawal ko ñi nga xam ne jot na leen dal mu wéral leen. waaye tamit di ndokkeelaat beneen yoon Sénégal yépp ndax gis nañ ne wax dëgg yàlla coronavirus bi mu duggee Sénégal gars yi def nañ ci luñ ci mën ba yàlla wis na ci ndox mu sedd. ñuy ñaan ñu continuer ci loolu yàlla mun nañu dimbale waaye daje yi tamit ñu fàttali nit ñi waaw ñaaxaat leen ñu dellu seen borom parce que daje yi religieux yi bari na Sénégal mais luy tax mu am njëriñ rek mooy kiy dem xam lan moo ko yóbbu parce que je pense que nit ñi bu ñuy jógee seen kër yi bàyyi seen waajur yi bàyyi seen mbokk yi di dem uti ji sëriñ c'est parce que dañoo bëgg ñu dundal seen ruu yi dañoo bëgg ñu dundal seen xol yi ndax bu doon jëmm yi rek kenn du dem nit ñi nag léegi bu ñuy dem ci cérémonie religieuse yi sax li leen ji gën a yóbbu mooy dañuy am aajo soxla dara ci àdduna bëgg liggéey mënuñ koo am feebar boo xam ne jaaxal na leen wala bëgg alal wala bëgg di lijjanti dara sottiwul d'habitude loolu moo tax ñuy dem yéene boobu la ñuy demee mais je pense que képp koo xamante ne jullit nga yaa ngi déplacé wu di dem ci sëriñ ci daje yooyu nga xam ne wàllu yàlla yooyu nga xam ne yàlla def na leen ay docteur waaye docteur yi mu leen def nekkul docteuru poos wala docteuru yaram ñooñu ay docteuru xol lañ ay docteuru ruuxu lañ ndax nag ci loolu lañu consacré seen life seen dund ci loolu lañu xuus ci loolu lañu fuglu ba yàlla defal leen ko kon képp koo xam ne jullit nga ngay déplacé wu di dem Touba wala Tivaouane wala Taïba Niassène wala Medina Baye wala Njaasaan wala Yoff fu mu mën a dem na nga xam ne foofu li nga fa mën a faj li nga fa mën a defar mooy sa ruug yi ak sa xol bi ndax nag ñooñu loolu ay médecin lañ ci loolu ay docteur lañ ci loolu waaye leneen loo xamante ne yóbbu na la fa lu dul loolu mën naa la wax ne da ngay nax sa bopp rek waaw wërsëg nag yàlla koy jox ñépp aajawul jullit bi aajawul juif bi aajawul chrétien bi boo ñëwee ci jullit ñi amul tijaan amul xaadir amul laayeen képp koo xamante ne sa wërsëg mu ngi ci àdduna di nga ko jël ba mu jeex tàkk te doo fi bàyyi dara balaa ngay dem waaye bu jeexee it doo fi amaat lu mel ni tarafatal ay ni di nga dem wuy ji suñu borom kon nañu góorgóorlu bu baax a baax xam lan moo ñu yóbbu ci cérémonie religieuse yi xam ne ruu gi la ñuy dem loolu ruu gi moo fay dem ak xol bi su ko defee ñu dem fóot ko defaraat ko yi nga xamante ne ay gàkk-gàkk la ñu dindi ko waaw sëriñ si tamit ñu xam ne taalibe yi loolu moo leen indi rek waaw taalibe yi loolu rek moo leen indi waaw bu yàlla jëlee taalibe yi xiirtal leen ci sëriñ si sa parce que yàlla dafa bëgg ñu yar seen ruu yi yàlla dafa bëgg ñu yar seen xol yi ñu xamee ko noonu kenn ku nekk ci ñun Sénégal waaw tuub nag moo doon li nga xam ne mooy Sénégal moo ma yóbbante tey nañu tuub dellu ci yàlla ñépp nag sans exception ndax nag yàlla moo ñu bind def ñu ay jaam yoo xam ne dañ koy tooñ saa su nekk di bàkkaar buñ demee nag ba benn waxtu mu am lu mu wone am lu mu wàccee nag su boobaa nag tuub rekk ci des rëccu lépp lu ñu doon def nag waaw maa ngi ciy gën a invité la jeunesse sénégalaise ñi nekk ci surtout internet bi moo xam WhatsApp moo xam Instagram moo xam Facebook ñu xoolaat comportement yi xoolaat doxalin yi xoolaat wax yi xool yi ñuy publier ak lu ñu war a publier maanu ci mbiru jàmbur yi maanu ci ay mbir yu bari waaw man nag fii laa yemale waxtaan bi tey di sant ñëpp di ziare ñëpp di leen di ndokkeel beneen yoon di ñaan yàlla mu musal ñëpp ci virus bi nga xam ne mooy coronavirus lëmbe àdduna wërngal këpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.